ni ne man ma dal ci sama digante xale bi matal jondal dal dal moy ni ma dal man na li matal moy salam alaykoum may tudu awa cham candidate labado numéro 1 man nak may dekk rufisque sama mère mo nek sama parrain muy tudu omar mané man koy wo ci suñu final bi pour mu ñeu soutenir ma parce que may représenter Rufisque. Final binak le 21 juin là, mangi wo samay xayit, samay mbokk, samay amna jamm di wo ñep. Surtout nak wa Rufisque pour ñu ñeu soutenir ma. Affaire bi nak li ci gëna neex que moy Wali moko jouer té suñu waxé Wali mom vraiment ñep dañuy ñeu parce que Wali nek na en fait nit bo xamné ñep ko bëgg, ñep koy déglu, man mi dama koy déglu. Vraiment mangi wo ñep dal ñep ñu ñew di remercier aussi Wali ci limu accepter ki wo jouer ñu suñu final bi vraiment contane trop ci lolu di len wo yeen ñep ngeen ñew man nak labudo lima ci gëna neex moy biñu démé won nangan sambu vraiment nekkon na ay moment yo xamné kenn mënu ko faté parce que nekkon nañ fa phobie kafré ak labudo yeb xam nga ñu ngay xamné kay mako ben jabor la en fait vraiment mo lolu mo gëna neex ci limu dund yépp ci labo doobi mosso Wali bi mo gëna neex ci moy album bi mujjé genn bi mu way ñëw parce que tamit cham la sante té tamit bu ñu waxé cham rek je peux dire que way bi ñun ñoko mom way bu mom ci gëna neex ci wayam yépp vraiment Man netali ne man ma dal ci sama digante xale bi matal jondal dal dal moy ni ma dal man na li matal moy